asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm bu baax di ko sàpp yéen xam naa bëgg ñëw rek ci benn vidéo ñu waxtaane mbir mi nga xam ne situation yi ñu toll fii ci dëkk Touba muy situation yu doy waar. situation nag weesuwut Cheikh Mouhamadul Mountakha Sahibul Fadila yàlla fi yàgg loolu te wér moom mi nga xam ne moo yore kàddu yoon murid te nekkal fi Serigne Touba Xaadim Rasul di Touba di kër te dañoo wax ne digle ak tere képp ki koy def daa doon ku ko war a man noonu ko suñ bi jàngale ci Jawharu Nafis rek digle ki koy def mooy koo xam ne bu diglee ñu def bu teree ñu bàyyi maanaam isaalatul amri daal lu ci nekk ci loxol Serigne Mountakha la nekk. Serigne bi nag dafa digal Baye Fall yi dafa digal xalifa général de Baye Fall nga xam ne moom naka jël yoonu murid ci buntu Mame Cheikh Ibra Fall ci la mas di nekk mu digal leen ne leen kat war may Touba mi ngi seen loxo. bu waxuñ nag sécurité Touba waxuñ sécurité waaye war ma lañ wax war ma nag dañoo wax ne ci alxuraan wa man yuhassim sha'aa'irallah fa innahaa min taqwal quluub wa man yuhassim hurumaatullahi fa huwa xayrun lahu war ma ji ci boppam la Baye Fall yor war ma nag weesuwut gis nit ne ko bàyyil nangam mu bàyyi ko wala defal nangam mu def ko ngir lu baax bàyyil nangam mu bàyyi ko ngir safaan loolu la Baye Fall yi def waaye nag ñi ñuy digal ñoo nangut loolu seeni bakkat not leen ba nanguñu ku leen digal wala ku leen tere te li Baye Fall li ñuy digle mooy li lislaam digle li lislaam digle mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle mooy li yàlla digle mooy li Sëriñ Tuubaa bëgg moom la Sëriñ Muntaxaa dig léegi nag lii wax ji te ñu war ko wax dëgg ñu laal ci baaraam mooy ñi war a digle di kilifa yi ñoom ñoo lànk ne duñ joxe ndigal duñ joxe exemple bu baax loolu rek mooy li am bu ko defee nag taalibe yi ci boppam seen xol moo dut neex ci di gis nit ñi sëriñ si kilifa yi ñi tuddee kilifa di def nag su noonu ñoom it ñu ne ci ñoom ciy caaxaan rek lañ ne waaye ñi ñuy tuddee ay kilifa ciy caaxaan dong lañ nekk. li mu wax nag moom mu neex mu naqari noonu la demee ndax bu ñu seetee céet gi am bërki dem xaw ma céet xaw ma takk xaw ma lu mu ci kilifa yu mag yi lañ bokk wax di ku ne gis na ko ci réew bi kenn du ko weddi. loolu nag bu ñu ko gisee taalibe yi seen xol du neex seen xol day naqari lool ba ci kanam yàlla ndax nit gënut nit jigéen gënut jigéen góor gënut góor bu ñu gisee jigéen ñi nag di def lu mel ni dëkk seen i gërëfaas sol seen yu bon ba pare bokk ci kilifa yi loolu seen xol du neex léegi nag Baye Fall yi defuñ dara Baye Fall yi mën ñoo dugg ci kër kilifa yi diine naa leen bu leen def nangam léegi nag ci ñu ñàkk maam kumba amul ndey rek ci lañ mën a dem muy taalibe yi ñoom ñooy kumba amul ndey loolu rek mooy wax ji kon nañ bàyyi xel ne Baye Fall yi ci seen yoon lañ nekk waaye ñi war a digle tere ñoo lànk ne duñ bàyyi li ñuy def ci la nga noonu gis ñëpp gisandoo xaw ma fu mu am waaye jaaduwul jékkut jaaduwul rafetul nañ moytu yàq yoonu Sëñ Tuubaa bi ñuy yàq Sëñ Tuubaa kat fu ne nit ñaa ngi ko fay song nit ñi xam ne yàq rek moo leen tax a jóg ñi ngi fay song yoon wi fu ne te nag buñ dee song yoon wi ñi ne ci biir yoon wi di wëlbatiku di yàqaat yoon wi loolu day doy waar lool day doy waar day ñaaw bopp Baye Fall daal ñu ngi leen di sant di leen gërëm waaye nag am na ci loo xam ne moom sëb la ko bënd mu ngi ci biir mbàkke lañ xawma bu soob xawma ñu doon vidéo baag noonu ci dëkk bi na xas vidéo yi kon nañ seetaat suñu na kilifa yi seetaat seen bopp bu baax a baax Baye Fall yi gàccee ngaa la mooy yéen Mame Cheikh Ibra Fall la ma fi nekk woon moom rek ngeen fi nekk Sëñ Muntaxaa nag day mel ni digle ak tere mën amatut kàttanu digle ak tere ndax bu nee Baye Fall yi defal leen ma nangam Baye Fall wër di ko def nit ñi lànk te nit ñi lànk gi ñu lànk ñu ngi ko gisee ci kilifa yi ci lañ ko gisee waaw ci la gis kilifa yi lañ gisee lànk yi moo tax ñu mel noonu ñu mel te loolu nit yi kanam la jëm ñaaw na trop ba ci kanam yàlla kon nañ bàyyiwaat xel bu baax ne dëkk bi dëkkub Sëñ Tuubaa la dëkk bi nag kër la kër Sëñ Tuubaa la buñ ko wax nuñ ko raayal nañ ko wax ca dikk ba ceet gi am fii moom ñaaw na lool te yàgg na fi am waaw neexut Sëñ Muntaxaa neexut kenn ñi nga xam ne jaar nañ ci yoon wa am na nag sët yoo xam ne ñoom ñu ngi ci yoon wa jaar nañ ci yoon wa waaye am na ñoo xam ne moom li ñuy def ñaaw na trop